Mamadou Machina ànd ak ñeent ñi nga xam ne ñoo koy gunge ngir mu wuy ji Jibi Seexu gorom bi kenn ku nekk nag yaa ngi sol sa mbubu rangoo sa fetal rangoo sa jaasi waaye nga rangoo sa xalam Mamadou Machina dem ba ca gannaaw kër ga mu geesu leen daal di seen kenn ku nekk la mu sol ak la mu rangoo mu daal téye aw fasam na leen taxaw leen ñu taxaw mu ne leen waa yéen fan ngeen jëm ñooñu ree ne ko Mamadou Machina yaa doy war wala yow yaa ngi noo woo na leen kaay leen gunge ma damay wujji sama goro Jibi Seexu ñu dikk ba fii nga dañu laaj ba xam fan la ñu jëm mu ne waam ngeen di ma gunge may wujji sama goro Jibi Seexu lan moo ci indi ay fital ay jaasi dëpp leen ñu ne ko Mamadou Machina yow bëgg dem boo njaay nga jàpp doomi Jibi Seexu di mari laa dóor ko ba njoñ ko yow di ko sagal saako yónnee ko baayam xam nga kooku su la baayam wooye doo wala jàmm te ñun xaa duñu ànd nit muy xeex ñu koy seetaan te duñ dem ba fa ñuy xeexe di abbu ay ngaanaay foofu mu ne leen dëpp leen man ragal lu ma sama goro Jibi Seexu bay dem di xeexeek moom di wut ñu ma jàppale ñu taxaw xoolante ne ko Mamadou Machina léegi kon dañ lay ñaan nga may nu ànd ak yow gunge la bu ñu demee duñu xeex sunu xalam yi la ñuy ŋàmbu soo dajee Jibi Seexu bu la Jibi Seexu reyee ñu way Jibi Seexu boo reyee Jibi Seexu it ñu way la waaye bu ndikkee ba ci ginnaaw dëkk bi ñu wëlbati ko delluwaat Machina waa Machina dañ naan ñii ñoo ragal dañoo dem ba ci yoon wi xam ne Mamadou Machina nga jëm Segu Bandankoro ci Jibi Seexu ñu ragal wëlbati ko kon dootuñu fa jaar dara may ñu dem bu ñu demee duñu xeex mu ne leen waa bu dee loolu la de mën nañoo dem ñu wëlbati seen fas yi nag dawal ña nga wuti nag Segu Bandankoro Mamadou Machina ngi jiitoo ko fesam ñett ñi mu àndal topp ko ba ñuy dawal Jibi Seexu nag nekk ci diggante boobu mu yónnee nag jaraaf ji mu woosi woon Mamadou Machina bi jaraaf ji dikkee def ko ne wax naa ko de mu ne ko lu mu wax mu ne ko nee na nga séentu ko mu ngi ñëw ba muy wëlbati ko nag la Jibi Seexu daal di wax nag daat yi na leen dem leen ca ginnaaw kër ga ngeen jël ay goj yeewal ma diggante yoon wi garab gu nekk na ngeen ko làkk ba aw bay sax du mën a dugg ci dëkk bi te yeewuñ ko bëy yeewuñ ko buum ma xool ba xam sama goro bi aw fit la am wala ay tappale la am ay pexe daat yi daal di topp nag àll bi lépp yeew ko ay goj ay buumi bar nag boo ko déggee mooy buum goo xam ne mën ngaa wax ne ci gàttal ñaar fukki nit mën nañ ci àll ngaa mu te du dagg mooy buum ak bar nga xam ne ñaar lu tàbbi cib teen moom lañ koy génne bu dee nit la bu dee lu mel ni mbaam it moom lañ koy génne moo ko attan buum yooyu la ñu jël nag ñoom dag yi daal di koy wëral nag Segu Bandankoro def ko lu mel ni barrage ci yoon wi nga xam ne moo jógee Gédé Machina wut si nag Segu Bandankoro ngir Jibi Seexu ne day seetlu borom bi ba xam li nekk ci moom aw fit la wala ay pexe la Mamadou Machina ngi dawal rek ànd ak ñu war a àndal mi ngi dawal rek ba agsi na jaas buum yi baare ko Mamadou Machina téye aw fasam ñi mu àndaloon agsi téye seeni fas ñoo xoolante ñu ne ko Mamadou Machina sa goro bee gën a doy waar wala mas ngaa gis di woo nit mu lay wuusi fi mu war a jaar ba dugg ci dëkk bi nga yeekoo ki buum ndax dafa bëgg ñu taxaw fi xaar ko mu di ci yewinu Mamadou Machina leen ponkal mu toll ni man nga woolu ko muy ñëw jóge kër baayam ak ndeyam di la wuusi ay buum nga baare ko tax mu téye yendu ci àll bi man ay buum du ma yendal ci àll bi daal di xatte rek génne jaasi ji mu jaasi kilibiti bi daal di koy xaj ba jaxaan rëpp ci buum yi bu mu daggatoo tànki fas yi nag laaw la ci buum yi ñu dawal nag wut ci dëkk bi mari laa nga sëpp ca étage ba ca këram seen nag Mamadou Machina ak ñi mu àndal ak pënd bi wut si nag pencum Segu Bandankoro mari laa daal di wax nag ñi nga xam ne ñoo di ñi mu nekkal di ay dunguróom ñu koy wooyee ay jaam na leen yéen ñi nga xam ne mosu leen gis sama jëkkër ji kaay leen ngeen xool ko sama jëkkër jaa ngi nii di ñëw li wér te wër mooy waxoon naa sama baay ne ko bu jaraaf di ak soo ko koy wax muy ñëw kooku fitam moom lay dee xaale soo la waxoon ne bu ngoonee mu lakk dëkk bi bu jullee tisbaar loo bañ mu lakk nañ ko fat sama jëkkër jaa nga nee di ñëw Mamadou Machina daw ak fas wi ak ñi mu àndal ba ak ci penc mi ab dak dikk ci Jibi Seexu ne ko bàyyi Jibi Seexu mu ne ko naa mu ne ko Mamadou Machina mi nga woolu woon dikk na ànd naag ñett nag ñuy ñeent Jibi Seexu ne ko demal ngeen jël seen fas ya yeew leen may leen ngooñ te wëgg leen da ngeen yóbbul ma Mamadou Machina ak ñi mu àndal kërub gan ñu dal fa ba suba ma woolu ko taaj waa dëkk bi laaj ko lan la joteeg mar laa sama doom ji mu wax ma ko mbaa du génn dëkk bi dag yi ñëw jël fas yi yam yóbbu ca wuddi ya indi xontu taajal leen indi ndox ndik tegal leen jël Mamadou Machina dugal ci néeg bële jël ñi mu àndal dugal leen ci néeg bële di leen berneel nag ba asamaan set ca yor Jibi Seexu daal di wol nag jëwul boppam bi ñi xam ne mooy tëgg ndënd mi ñuy wax nag jibul jàmm nga xam ne waxtu woo dégg tëgg mi rek xamal ne am na lu xew ne ko yéeneel ma waa dëkk bi ne ndaje bu subaa su ngoonee ca ngoon nga dëkk ba laatañ bil tusbaar dëkk ba fees na del kenn ku nekk na am na lu xew ñu lan la ñu ne Mamadou Machina gorob Jibi Seexu bi doon dóor mari laa wuyu si na Jibi Seexu nga woolu waa dëkk bi kenn ku nekk na man du ma ko tardé ñëpp ñoo penc mi fees del gone yu ndaw yi am ñu sax fuñ taxaw dañu mujj yéeg ci kaw garab yi di séentoo
ñu daal di indil nag Jibi Seexu gàngunaay tegal ko daan indil Marila gàngunaay tegal ko Jibi Seexu jaaxaan ci gàngunaayam boo ko déggoo xam naa léegi mooy lali campagne yi ni ñu ko ma tuddee Marila jaaxaan ci gàngunaayam mbooloo mi wër leen Jibi Seexu daal di gees benn dak na ko dem leen ngeen woo li ma Mamadou Mass na ak ña mu àndal mu dikk wax ma lan la jotee ak Marila sama doom ji mbaa du génn dëkk bi ndax ji daw dikk ci Mamadou Mass na ko Mamadou Mass na mu ne naam ñu ne ko kaay wuy sa baay Jibi Seexu mu daal di jóg ak ñi mu àndal gàddu fetalam sol bot yi dëpp mbaxanam ci teram ma daal di jël nag tengel xuli xuli li muy nekk ci gamb bi toujours sotti ko ci bopp mu rogaal ba ci tànk yi mu jiitu na ñu ko dar ko mu wax wut si nag mbooloo mi ba ma agsee na dara ci biir géew bi Marila daf na cëpp wàcc gàngunaay gi mu toogoon na ko Jibi Mamadou Mass na kaay toog fii bàyyim na bërit ne Marila Mamadou Mass na mii moo tax gàngunaay gi ma tegal nga wàcc mu ne ko bàyyi sama digganteeg Mamadou Mass nu sëy bi naqar na waaye tasagul te jigéen su bëggee baax day war maal jëkkëram Jibi Seexu yónniwaat beneen gàngunaay ñu indi ko tegal ko Mamadou Mass na Marila toog Jibi Seexu toog Mamadou Mass na toog kenn koy toog ci gàngunaay ñi ànd ak Mamadou Mass na ñu ngi taxaw seq Mamadou Mass na gàddu Jibi Seexu yaa ngi seq Jibi Seexu Jibi Seexu toog ba yàgg mu ne ko Mamadou Mass na mu ne ko naam mu ne ko damaa bëgg nga wax ma lan nga jotee ak Marila sama doom ji mbaa doo génn dëkk bi Mamadou Mass na ko bàyyi Jibi Seexu góor mënta lay jigéen na ko moom laajal sa doom ji di Marila lépp lu mu la wax ci aw métier def naa ko waaye man góor mënta lay man du ma lay mu ne gis Marila na ko Marila mu ne ko naam baay mu ne ko lan nga jotee ak Mamadou Mass na mu ne ko baay man jotu maa Mamadou Mass na dara yaayam laa joteel yaayam moo ma fekk may nelaw mu yee ma na ma xoolal fa jant ba toll ngay nelaw ba waxtu wi ma ne ko man lu ma jotee ak jant bi ak jant bi jotee ak man jotiwu maa jant bi dara jant bi jotiwut ak man dara waaye lépp sama baay waxal na ma ko noonu na moon bëgg mu laa may Mamadou Mass na mi nga xam ne doomi béykat la ak baadoola ma tënit naa ko seel su buuxul ma leen baadu li nga doon ba mu ne su buuxul ma leen dem waxoon rek te Mamadou Mass na dóor ko ba mu delluwaat ci kanam baayam Mamadou Mass na buuri fa mu nekk woon wuti nag Marila Jibi Seexu jóg garde yi ànd nag Mamadou Mass na kenn ki jël paaka bi teg ko ci losu Jibi Seexu bi na ko bàyyi Jibi Seexu boo yëngatu rek ñu teg sa bopp bi ak sa baat bi jigéen booy sëy ci kër loo ko jëkkam na ko neexul da ko war a bàyyi jaraaf Jibi Seexu moo dikk dee Jibi Seexu na ko bàyyi Jibi Seexu mu ne ko naa mu ne ko tasal jotaay bi lu ko may waxuma la ak Mamadou Mass na waaye ñii mu àndal ñoo lay rey sa doom ji di Marila dëkk ci ndam ba faaw Jibi Seexu daal ni mbooloo mi tasaaroo leen ba suba ngeen wuy si waat ñu tasaaroo kenn ko nekk nag wéy fa mu jóge woon commentaire yi nag li Wolof Njaay di faral di wax nag waxtaan yi nag ci mbedd yi kenn ko nekk naan ko mas a gis lii ñu gàtte tey kay xam naa ne dëkk bi kay moom li gën a wér te mooy ko mënoon daw da nga daw ñu ne fooy jaar ñu ne fi moom jàmm du fi am ndax kii ñu gis ak ñi mu àndal dañuy xaru nii mënu fa ñàkk tëdd te ëllëg sañu dajaloo waat dëkk bi fees del Jibi Seexu del nag gees Marila na gees Jibi Seexu Mamadou Mass na ne ko Mamadou Mass na mu ne ko naam baay Jibi Seexu mu ne ko sama laaju démb bi mooy sama laaju tey bi dama lay laaj lan nga jotee ak Marila nga wax ma ko mbaa doo génn dëkk bi Mamadou Mass na ne ko baay Jibi Seexu la ma la waxoon démb laa lay waxaat tey wax naa la ne la laajal sa doom ji di Marila lu mu la wax ci métti def naa ko waaye góor mënut a lay jigéen a ko moom Jibi Seexu na gees Marila ne ko Marila mu ne ko naam mu ne ko ma lay laaj loo jotee ak Mamadou Mass na Marila ne ko bàyyi man jotiwuma ak Mamadou Mass na dara yaayam laa joteel moo ma fekk may nelaw mu yéem na ma xool fa jant ba toll ma ne ko man jotiwuma ak jant bi dara jant bi jotiwuma ak dara ba nga di ma yéen a ma xool fa jant bi toll ma ne ko waaye lépp sama baay waxoon na ma ko noonu na moon bëgg mu laa may Mamadou Mass na mi nga xam ne doomi béykat la ak baadoolo mëtt na dinaa ko seel su buuxul ma leen baatu yi ngeen doon ba muy daanalaat baatu rek Mamadou Mass dellu buuri fa mu nekkoon dag yi dellu buuraat Mamadou Mass na wuti Marila Jibi Seexu dox ci diggante bi garde yi jóg taxaw dagg Jibi Seexu jël paaka bi teg ko ci loosu garde Mamadou Mass na bi jël paaka teg ko ci loxol loosu Jibi Seexu na ko bàyyi Jibi Seexu soo yëngatu rek ñu tax sa bopp bi ak sa baat bi jigéen bu sëy ci kër loo ko jëkkam na ko neexum da ko war a bàyyi jaraaf ji moo dikkaat na ko bàyyi Jibi Seexu mu ne ko naa mu ne ko tasal jotaay bi sama waxi dem mooy sama waxu tey lu ko may wax ma la Mamadou Mass na waaye ñi mu àndal ñoo lay rey sa doom ji di Marila dëkk ci njàmba faaw Jibi Seexu ne mbooloo mi tasaaroo leen ba suba ngeen wuy si ma mbooloo mi tasaaroo waaye nag yoo fi jàpp ko jàpp suuf ñu naan nag lii dafa war a dakk nag ba bu sën nga bàyyi sa liggéey bàyyi sa yitte di ndiiram lee mi wujji ab atte boo xam ne bi du jeex kenn xamu ko Mamadou Mass na asamaan seet na ma ngay wuy seeti mbooloo mi fees na del nakal na tëll nag ànd ak ñi mu àndal di wuy si waat mbooloo mi yokku na ko Mamadou Mass na atte bi jeex Mamadou Mass naa ngi ruggi nag fetal gi ruggi na boo ko génnee mooy boo ko déggee mooy fi mu ko wékkoon ci aw loosam la ko dindee téye ko téye ci lugi na di ko tam-tamal mbooloo mi naa ko na atte bi jeex mooy leen tey lay jeex de sama diggante Jibi Seexu tey la atte bi jeex mbooloo mi yokku naa ko atte bi na jeex na atte bi jeex na atte bi jeex mu dégg rek wër si digg ëtt bi digg penc bi naka la agsi
jibi Seexu ne ko toogal mu ne ko jaru ko diggante rey ak reye lu ñu tuqaju fi te tey la àtte bi jeex tey laay dem àllaaxira maa nga dem àllaaxira ba àtte bi jeex jibi Seexu ne gees Marila ne ko Marila mu ne ko naam baay mu ne ko damay laajte diggante ak Mamadou Masna mi lu ngeen jotee tey moo ñetteel bi yoon bi nag wax ma dëgg gi Marila ne ko baay jibi Seexu waxoon naa la jotu maa ngi Mamadou Masna mi dara yaayam laa joteel moo ma fekk may nelaw mu yee ma ne ma Marila ma ne ko naam mu ne ma xool fa jant bi toll nga ne la ba waxtu wi ma ne ko man jotu mag jant bi dara jant bi jotu rek man dara bi muy wax loolu rek jibi Seexu yëkkati loxoom mbooloo mi ne tekk Marila ne tekk jibi Seexu na ñokk ci gàngunaay gi dox juróom-ñaari jéego wëlbati kot ak manto bi taxaw jàkkaarloog mbooloo mi ne leen yéen mbooloo mi yéen laa bëgg a laaj li may laaj nag mooy lan ngeen xam ci Mamadou Masna mii nga xam ne wax ji ko Marila waxoon ca Masna sa seen dëkk te mu dóor ko ba ñoon ko wala ko sagal saako yónnee ma ko te fu ma ko waxaatee mu tëb bëgg ko dóoraat lu ngeen xam ci moom ñu ne ko aw fit rek la am ku amu fit la ku ragalu dara la xàmmewul Marila mu nekk Masna këram ak Marila mu nekk fii si ko Bandankoro sa kër mu ne waaw lan ngeen xam ci Marila sama doom bu jigéen bii nga xam ne wax ji la waxoon te Masna bañ dóor ko te fu ma ko laajaatee mu dellu ca nag ñu ne ko jigéen la waaye du wax de miim jigéen ju am ngor la jigéen ju amu fit la jigéen ju dul war la jigéen ju amul ay tappale la mu ne waaw jigéen ju gore ak góor gu amu fit ku leen boole bu ëllëgee bu ñu amee doom nu muy mel ñu ne ko lu juddoo ci tàgg lay doon bu naawul jaaxale bokkam doomi Mamadou Masna ak Marila lu juddoo ci tàgg lay doon dana am fit dana am ngor mu ne gees Mamadou Masna ne ko Mamadou Masna mu ne ko naam baay jibi Seexu mu ne ko dogal nga ànd ak sa jabar da ngeen dem na Marila mu ne ko naam mu ne ko jógal nga ànd ak Mamadou Masna soo demee këram lu mu digal def ko lu mu la aaya bàyyi ko naa leen waa nag waxtaan xamal leen li ma am ci àll Mamadou Masna mu mel ni Mamadou Masna ak Marila seen àtte keroog la jeex ak jibi Seexu boole waat na Mamadou Masna ak Marila mbooloo ma tasaaroo mu jox ko ab yëpp jox ko yóbbal téye fa nag Mamadou Masna ak ñi mu àndal juróom-ñaari fan leen ganale nga xam ne leen neex rek leen defal ndax li mu doon seet ci jàmbaar ak ku fit ci doomam ji gis na ko di Marila waaye fit bi doon seet ci Mamadou Masna ba xam aw fit la am wala ay pexe xam na ne Mamadou Masna amul ay pexe aw fit la am kon léegi yéene na Mamadou Masna mi mu takk Marila mayoon na ko waaye dina ko may ci xol bu si dugg yi boole ko alal jox ko ganale ko juróom-ñaari fan yeewi ko xamal ko na ko nag danaa ñëw Masna fa nga juddoo sa ndek sa baay nekk fa lu ma mësul def mooy ngàmb sama tànk dem fekkee baadoolo waaye nag yow gis naa ne bis ni ki tey damm nga yetu baadoolo wi nga xam ne moom laa gàcc doon Masna dinaa fa ñëw Mamadou Masna daal di bég moom ñi mu àndal ñu tàggatoo nag ak ki nga xam ne moo di jibi Seexu mu boole leen nag ak lu leen yóbbu Masna ba ñu demee def nañ fa ab diir ñu ko yóbbuwoon soo ko dellu si waat Mamadou Masna sëyam ak sëyam Marila daal di continuer ba ñu taaloo ci doom bu jigéen ba ba tudd Kumba Jorngel waaye Kumba Jorngel bis ba nga xamante la judd bis ba dellu si waat ñuy def li nga xam ne moom la wolof baaxoo te moo di ngénte ku ne xam na ne ngénteel buur la ndax gis nga sët ci boppam maam ji da koy bëgg te sëtu jibi Seexu loolu yomb naa xam lool ndax gis nga Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fu muy waxee surriyatan tayyibatan tujaddidu nahju nabiyil Mustafa tajahidu waaye ndax gis nga ko ci doom wax ko ci ndax gis nga ko ci taalibe maam Cerno mu wax ko ci ndax seex yi mu seex la gis nga ko mu wax ko ci kon nga xam ne kon sët maam ji da koy bëgg kon Sëriñ Tuubaa bu nee surriyatan tayyibatan tujaddidu nahju nabiyil Mustafa tajahidu dana doy sëkk kon ci masalan ci xalaat suñu nee jibi Seexu ku bëggoon Kumba Jorngel la des na ko mën a gëm ndax ma dib sëtam tey waxoon naa leen na leen jibi Seexu Marila rek laa amoon ci doom kon doomi Marila la amagun cib sët moo tax sonnoon na lool def na lu ne ngir bégal Marila bégal jibi Mamadou Masna waaye bégal na sëtam bi keroog ba nga xam ne Kumba Jorngel juddu na Masna gépp yëg nañ ne Kumba Jorngel juddu na mboolem li tund Masna ku di baykat maa daan la wooye baadool maab sàmmkat keroog ngénteel Kumba Jorngel bég nga ba juróom-ñaari fan ya mat juróom-ñaari fan la ko ngénte ndax gis ngeen ne mooy borom buuru réew ma yilif Ségu Bandankoro fanweeri at ak juróom kon nag lam gën a bëgg te gis nga doomam bi ñu juddoo def noonu tànkan du laal suuf baadool du ko denc baadool du ko teg bët lu mu bëgg laa koy defal ndax gétt ko cee bokk fas ca meew ma mbaa nga dëgg ca deew na ja noonu la yare woon Marila kon kooku nag bu fekkee ne ab sëtam dikk na dana feeñalaat ak mbëggeelam ak cofeelam ca sët ba mu mel ni Marila itam bi mu demee ba nga xam ne nag toll na ci juróom-ñetti at daanaka daan nañ ko ràññi ci gone yi yaram wi
yor na yaramu maam ji ak yaramu yaay ji te moo di xeesaay ba yor taarub yaay ji xam ngeen ne yaay ji keroog ba ko Modou mas na indi mas na di ko jógee si ko Bandankoto togg ko ci fas wi dëkk bu mu romb ñooñu dañoo topp Modou mas na ngir di xool si Marila nga xam ne ba mu agsee ci mas na tund wa yëpp dañuy ñëw di ko seetaan si ku dikk boo dimbee wax ko seen waa dëkk bu ñuy dikkaat dañuy fabu ñoom ñëpp di xool si Marila ak taar bi taaram boobu nag dafa mel ni Kumba Jorngel bi mu juddoo kenn mënatu la gis taaru Marila ndax Kumba Jorngel li nekk ci moom ci ab taar jàkkaarloo moom mënuñu su ko lépp loo xamante ne bii luy rafetal la Marila defal na ko Kumba Jorngel bi muy toll nag ci fukki at jàpp fukki at ak ñett wuti nag fukki at ak juróom daanañ ko aaye sax yenn ndaje yi ngir xoole bi ngir fu mu dem dootuñu xool ndaje ma moom la ñuy xool daana dem moom ba nga xam ne li tubaab di wax généw day séenéw ngir su génnee xool bi ñu koy xool nga xam ne mbooleem maas na ba maas na daj ña fa nekk ci ay góor ñoom kenn xalaatu ci mukk di bëgg soxna sa xel xalaat Kumba Jorngel ndax dañu ne kii moom jëru sax di wax ñi fi nekk ñëpp jomb na leen Kumba Jorngel jànkoo noonu jamono jooju nag la dajeeg benn boor bu ñuy wax Galaagi Jéegi Ba ci Fuuta Galaagi Jéegi amoon nag moom itam li ñuy wax problème bu ko jaaxal lool te xamut nu muy fajoo ak fu muy fajoo muy lan mu di doom ju ko donn am na fukki jabar ak ñaar am na fukki taaw ak ñaar waaye taaw yëpp daana toog di leen càmbar benn par benn waaye du ci gis kenn koo xam ne kii bu ëllëgee mën na ko doon te Galaagi Jéegi Ba buur bu amoon doole la ci Fuuta li mu falu Fuuta benn buuru Fuuta mësu ko falu Fuuta ci yàggaay ni mu bari lee woon ak ni ko Fuuta déggale woon mësuñu ko déggale benn buur ci Fuuta Galaagi Jéegi Ba aw turam képp daana dàq ab xare daanañ yebal mbooloom bu ñu demee ba xare ba tàng suñu nee kenn dawal nga woy Galaagi Jéegi Ba kooku bëgg ne day làqu waaye doo ci def teg lu dul ñam doon xare dañuy jékki-jékki rek wëddul seen làbbi fas boole ko Fuuta déggal goo xam ne bu leen doon woo di rendi benn par benn ku ma wëddutee bu woy kenn kooku ñëw jox nañ ko seen bakkan jox ko seen alal Galaagi Jéegi Ba lépp loo xam ne luy doomu aadama di bëgg la muy lu koy bëggal ci àdduna Galaagi Jéegi Ba da ko am ba doyal Galaagi Jéegi Ba yàgg na lool di buuru Fuuta waaye leen rek moo ko metti woon mooy fukki taaw ak ñaar te benn taaw boo ko ci mën a doon amuti taaw ba mu jël natt aw fitam natt ngoram natt jomam natt fullaam natt faydaam su ko seetee du ñàkk fu échec bu fukki taaw yeeg ñaar jeex Galaagi Jéegi dem na ba nga xam ne lu mu yaakaar ak ku mu yaakaar ne bu ca demee su ko ñaanalee loola faju dem na fa waaye taxul mu sotti fu ne dem na fa picc mu ne dañ ko reyloo indiloo ko aw res mu topp ci picc yi di rey di indi res yi sëriñ bu ne naa ko defal nii waaye taxul rek mu mën a am taaw bu ko wut Galaagi Jéegi Ba am lu ko naqari nag gisatul nguur gi gisatul alal ji gisatul li ko Fuuta déggal bëggatul dara ci àdduna ndax lu tax mooy nee na xam naa ne su ma dee rek nguur gi jeex te loolu ko metti daana def léeg-léeg bu toogee ba bëccëg mu daal di génn solu dëppoo tee ngaa dem ci wudd ba yewi aw fasam laltaa jël teg gi teg ci daal di war dugg ci àll bi doxantu rek ngir di xalaat ndax booba xalaat bi ëpp na ko doole di ko def nag ba benn bis la dem ba ci àll bi di wër ba sonn naaj wi tàng mu daal di wàcc fas bi daal di ko yeew di génn taatu garab jël déré bi lal jël sumi tengaati bi daal di sóonu di xalaat fi mu sóonee xalaat nag mu mel ni am na ñaari picc yu tong ci garab gi nga xam ne te la tëdd ci suufam mel ni picc mi ne doomu aadama daal li muy bari ay pexe li mu ñàkk xam-xam moo ko raw mel mi ne ko lu tax nga wax loolu mu ne ko gisoo kii tëdd ci taatu garab bi mu ne ko mooy buuru Fuuta mu ne ko xam naa ko mooy Galaagi Jéegi Ba mu ne ko xam nga fi mu nekk nii lu muy xalaata mu ne ko déedéet mu ne ko doom ji ko wutu gannaawam mu ne ko moom mu am fukki doom ak ñaar mu ne ko am na fukki doom ak ñaar waaye doom yi kenn mënu ko cee wuutu li nekk ci moom nekkul ci benn doomam mu ne ko te jigéen ñi mu takk duñ ko jur mu ne ko jigéen ñi mu takk kenn mënu cee jur ku koy wuutu lenn képp moo ko ma dimbali fi mu ne am na ndaw su nekk dëkk bu ñuy wax Gédé Masina ñu di ko wax Kumba Jorngel doomi Marila la ak Modou Masina ndaw soo se képp la mën a takk ñëw sëy ak moom bàyyi koog doom ji bu juddoo góor lay doom joojee képp moo mën a wuutu Galaagi Jéegi Ba mi mu ne ko loolu su ko xamoon def ko mu ne ko waaye li ci nekk lenn la mu ne ko bu doom ji juddu muy dee mu ne ko ndax dana ko jaral mu ne ko bu doom ji juddu muy dee moom du fekkee ngéntal de Galaagi Jéegi Ba na xefet yeewu mel ni bi mu yeewoo nag jàpp na wax ji
li ñaari picc yi waxante jàpp nay turu dëkk ba muy Gédé Machine waaye jàpp nay turu ndaw si muy Kumba Jorngel xam na ndeyam xam na baayam ndax nee nañ ko doomi Marila la ak Mamadou Machine jàpp nañ na li ñu ko wax ne ko bu ko takkee dana am ak moom doom waaye bu doom ji judd ci lay faatoo dégg na mel ni picc mi ne ko ndax loolu dina ko jaral mu ne ko su fekkee ne ko wutu jaral na ko de dina ko jaral laa ngi jéegi ba na ñokket daal di jóg war aw fasam dëpp tee ngaa dem di delluwaat nag ca kër ga